looloo day wax dëgg yàlla lislaam bëggewu ko woon noonu. bëggoon na daal lépp tege ci kaw logique. da ngay bëgg a takk kii war ngaa xam kan la, kii daf lay bëgg a takk war nañoo xam kan la. waaw yañ cay seetit nag num sant ak fu mu bokk ak kuy baayam, loola li ëpp ci li yonent bax moom ci ku góor ki la nekk, nekkul ci wajur ya, nekkul ca baayam. iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu, waxul diinay bàyyi waa ji, déedéet diinahu wa xuluqahu. su fekkee ki ñëw bëgg seen doom am na diine am na jom, may leen ko jabar. waaye noonu nag léeg-léeg ñu romb loola di seet noo sant, foo dëkk, kuy sa baay, looy liggéey, nangam léeg-léeg yooya gàllankoor sëy boo xam ne waroon naa mën a am te yooyu du ko gàllankoor. mu ngoog su ko defee waxtu wi nga xam ne moom lañ may ku góor ki mu gis ko walla may ko ku jigéen ki mu gis ko, diir bu gàtt la war a doon bu yenu maana. waaw diir bu gàtt bu yenu maana, ndax ki bëgg a takk waaw ak kiñ bëgg a takk su fekkee ñoom ñaar bëgg am na, yaakaar naa loola mën naa ñàkk yàgg. waajur yi nga xam ne ñoo jur ku jigéen ki tamit xam ki ma bëgg ci seen doom jëfewut, waaye xam gi de yonent bi moo ko tënk ci diineem ak jomam. waaw diineem ak jomam ñaar yooyu ku ko boole jëkkër a ngoog de, maa la ko wax. kum raw jëkkër raw la. góor gu am diine ba noppi am jom. alayhi salaatu salaam moo tax mu ne illa tafalu takun fitna wa fasadun fil ardi. su ngeen ko doxalewut noonu ni ngeen koy doxale du baax, fitna lay jur ak yàqute. ndax góor gu am diine ak jom day kum raw jëkkër raw na la. maa la ko wax. la suñu yaay Xadija waxoon Nafisatu ndeysaan ngoog, lu suñu yaay Xadija waxoon Nafisatu. beneen tomb moo di labat geeg xam géeg yépp dañuy tere wéetaay. waaw dañuy tere wéetaay. kii ngoro wéet ak ki muy ngoro, ki ñuy ngoro wéet ak ki koy ngoro, loolu dañ koy tere. ndax fi ñu toll di labat ak a waxtaan dara xewagut, déedéet. waaw dara xewagut, maanaam jabar ji daganagut, jëkkër ji daganagut. su boobaa am na lu mën a juddoo ca wéetaay wa, loo ko xeeb baaxut. waaw am na lu mën a juddoo ca wéetaay wa, lu ko jigéen ki xeeb baaxut, lu ko góor ki xeeb baaxut. waaw alayhi salaatu salaam mi yàlla yónni woon te nun ñépp nu bëgg ko, moo nuy jàngal lépp lum nu digal loolay njub ga, lépp lum nu tere loolay réer ga. waaw lu rek la. lépp lum nu digal loolay njub ga, lépp lum nu tere loolay réer ga. moo nu waxoon ci ab hadis di nu tere loolu. laa yaxlu wanna rajulun bi imraa laa taxilu la
fa inna thalithahuma shaytaan illa muharram. nee na bu góor wéet mukk ak jigéen juñ ko mayagut, ndax ñoom ñaar bu ñu wéetee seytaane leen di ñetteel. ba mu des rek koo xam ne kii kojug aram la, maanaam góor gu bokk ak ndaw si ndey mbaa baay mbaa ndey ak baay. waaw bu leen ñetteelee yéen ñaar day baax na, waaye ñaar képp mu ne bu leen ko def, ndax su boobaa seytaane moo leen di ñetteel. te seytaane bu leen ñetteelee day wax kii di leen wax rek di wax kii am na lu muy sol ci noppam ku góor ki, am lu muy sol ci noppam ku jigéen ki. waaw moo tax wéetaay woowu salawaatullahi salaamu alayhi bëggu ko de. waaw moo tax su boobaa sunu réew mi cay jamono moo tax ñu daan am ndiig mooy sëñ Mbàkke Sylla mu bëgg a dugg ci soxna ne Oustaz Alioune Mbaye gunge ma barab sàngam, loolu mooy ndiig. wala Oustaz Alioune Mbaye bëgg ko daal ne Oustaz Momar Seck gunge ma barab sàngam. waaw loolu ñu tuddee ndiig. mën naa nekk ab jàmbur, waaye la gënoon mooy mu nekk mbokki ndaw si, frère am, grand wala petit, nga xam ne booy ñëw ca kër ga moo lay gunge. mu toog nga toog, ndaw si toog, waxtaan wa jeex, ku ne yewiku waa tabarakal ba baa ngeen jàpp bis nag maye te mbañ a yàgg. waaw lu am solo la. ñëw ci beneen tomb soxna Njindi, te mooy labat ba mu yàgg nga bàyyi. al udulu anil xitba, labat ba mu yàgg nga bàyyi. waaw ndax ki ñuy labat nekkagul jabar, ki labatit nekkagul jëkkër, kon dañoo diggante rek, dañoo diggante. li ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañ ko. labat ba mu yàgg nga gis loola tax a bàyyi nga bàyyi, wala ñu lay labat ba mu yàgg nga gis loola tax a bàyyi nga bàyyi, loolu li ëpp ci borom xam-xam yi nangu nañu ko. waaw tabarkàlla. looloo tax ngir loolu bañ a am, labatante gi du yem ci ñaar ñi ko séq, ku góor ki wax ak ku jigéen ki mu joxe kàddoom te dara xewagut, walla ku jigéen ki wax ak ku góor ki mu joxe kàddoom te dara xewagut. boo xasee joxe sa kàddu léeg-léeg dellu ci ginnaaw du yomb. moo tax bu waajur yi teelee xam, nga xam foo féete mooy gën. waaye bu ñu teelu te xam nga dem ba yëf yi dëgër këng nga door nag yëgal leen, bu ñu gàntoo mbaa ñu wane ginnaaw rek nga am problème, ki nga doon labat am problème. waaw mu ngoog. bëgg nañu nag wax dëgg yàlla sàmmoonte kaddu, joxe sa kaddu. léeg-léeg it parents yi def ko nit, joxe na kàddoom ba noppi, parents yi am ko gàntu, te li tax mu gàntu du dara. waaw bu fi sharia nekkoon, li waajur wi li mu gàntu du dara. waaw mënulaa yor. waaw léeg-léeg mu am, walla ñun kenn du ñu rax, walla ñun ci yax bu dëgër la ñu bokk. waaw walla ñun sunu deret kenn du ko rax. yooyu noonu moom mën na ci ñàkk de,
moo tax labat ba ci digg ba nga dëpp léeg-léeg mu métti lool ci alfataatu jànq bi léeg-léeg mu métti lool ci ku góor ki moo tax foofu tam parents yi nangu ak jaamu yàlla gu rëy la ci ñoom waaw ak jaamu yàlla gu rëy la ci ñoom waaw man de jigéen jama laajoon ne ma sama doom ji ku bokk ci it ni sàngam daf koy bëgg loo ma ci wax nag laay def ma ne ko mu ne ma loo ma ci wax laay def ma ne ko may ko bala nga koo may nag ma wool ku góor ki waaw nag ma ko wool yebal ko fii mu ñëw mbokk yi mu ñëw ma ne ko soxna si ngi bëgg a def loo xam ne bokkam yu bari duñ ci ànd ak moom mooy may la doomam ji laaj na ma ndigal nag li may ñàkk solo ba jox naa ko ndigal nee na dana la ko may waaye gis nga morxu ja bis bu ngeen réeroo yaag soxna si te réeroo mënta ñàkk boo ko waxee lii jam nga ko paak ci xol ma ne ko maa la ko wax jigéen ju bëgg làqar ci ku ñu may la ko te am lu taxoon ñu xeeb la allahu akbar jamono yi ñoom Lamine Njaay daaray kot ci ñoom jee day sànce waaw seen théâtre yooyu dañ fi mës a théâtre boo xam ne bii ba léegi dudd na ko fàtte théâtre baa ngi tuddoon jànqu mbedd waaw ñu ko doon joué ndeysaan jànqu mbedd waaye jànqu mbedd mbokk yi théâtre boobu mooy ku góor ki dafa dox ba taseeg jànqu mbedd ci mbedd mi waxtaan ak moom ba yëg ne jànqu mbedd mii su sañoon jóg ci mbedd mi waa ji ne ko nanu dem ci suñuy waajur ñu maye jànqu mbedd bëgg ne ko kon de keroog laa jóge ci mbedd ma ñu maye leen jànqu mbedd jóge ci mbedd mu ñëw ci kër gi ñu doxalub diir waa ji ne day dem benn rendez-vous jamonoy 23 heures jànqu mbedd ne ko guddi na di rek mu mer ne ko waaw guddi laa doon dox ba tase yow ci mbedd mi si tit waaw loolu la ko wax guddi laa doon dox ba tase yow ci mbedd mi jànqu mbedd ak bu suuf tànk ndox naan gis nga loolu paaka ci xol la kenn du ko def ci sëy waaw am na moo yoo xam ne ñu ngi koy wax jigéen ñi lu métti la violence verbale la te baat yooyu moo gën a métti dóor foofu baat yooyu baaxul goitre yeeg xeeti feebar yi xew léegi loolu daa bokk ci li koy indi waaw baat yooyu nga xam ne léeg-léeg góor yëkkati ko teg ko ci deru jigéen moo tax keroog bi kooku ñëwee ma ne ko maire bii de li muy bëgg a def bokkam yu bari ànduñu ci sharia nag ànd na ci ak alxuraan ak sunu borom waaye daal li ma lay ñaan mooy bul mer mukk ba wax ko baat boo xam ne dana la bëgg a bàyyi dellu ci bokkam mutte ko waaw dégg nga de mun a mën a ko indi sa loxo ñu jaayante ko ñëwaatu guñ ba léegi nag moo tax ma defee ne ay day sàdd kenn mësu koo gis rek yàlla na nu yàlla dimbali waaw lu am solo la parents yi
ñun léeg-léeg ndeysaan ñu am ci nattu gone gu jigéen gu defe ne nii mère bi def la yaayam di def. waaw am na xale jigéen ñoo xam dañu defe ne nii mère bi def la yaayam di def mooy ñëw ne ma loo ma wax ma def ko. waaw bu ko nogoy waxoon xam. waaw loo ma wax lu lay def. waaw léeg-léeg nag ñu am ci résultat waaye léeg-léegi ndeysaan ne yàlla xam doy na kenn mësu koo gis rek. waaw mu ngoog moo tax yaay yi mën nañoo dimbale ku góor ki ci kàddu gi mu wax mu wéyal ko ndax alxuraan kat wax dëgg yàlla mu bëgg na sàmm kóllëre te yaa ne woon da ngay takk su parent bañee indil la problème ndax yow soo bañee mu di leneen alxuraan def ne wa awfoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula di leen sàmm kóllëre ndax kóllëre bu ëllëgee sunu borom da koy laaj. kóllëre nga séqoon ak diw lu ko yàq. allahu akbar. waaw kóllëre nga séqoon ak diw lu ko yàq sunu borom laaj. mbaa yàqowul ci yow di san. allahu akbar sama yaram bi sax a ngi daw. waaw kóllëre gi ngeen séq yi ak diw lu ko yàq. mbaa jógewul ci yow nga ne déedéet ci moom mii la jóge ndax nangam ki nangam ki nangam yàlla neexal la wala nga sëgg xam ne ci yow la jóge yàlla jéppi la. suuratul Israa la ko yàlla wax aya 34 al Israa mooy surat numéro 17. waaw Oustaz Mor Thiam alayhi salaatu wasalaam mu ne admanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna. waaw assuré leen ma juróomi yëf ma assuré leen aljanna. ah bon mu ne maa la ko wax. assuré leen ma juróomi yëf ma assuré leen aljanna. ñu ne ayca mu ne dëggu leen ci seen waxtaan. dëggu leen ci seen waxtaan bu leen ci boole fen. waaw dëggu leen ci seen waxtaan lu ngeen narut bu leen ko wax. lu ngeen xas wax na fekk lu ngeen nar la. ah mu ne maa la ko wax. kabura maqtan indallah an taqulu ma la tafalun. ku wax loo narut sunu borom merel la. ñu ne waaw mu ne ñaareel ba sàmm leen kóllëre bu ngeen ko sampee. waaw sàmm leen kóllëre. waaw la sëriñ Fallu waxoon sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane si. waaw ndeysaan rahmatullahi alayhi. sëriñ Fallu ne ko maag sa waajur sëñ Babacar Si dañoo boole woon suñ ñaari loxo dugal ko ci mpax. mu ne waaw mu ne génneegul loxoom génneeguma sama loxo. cey allahu akbar dañoo boole suñ ñaari loxo maag sa waajur dugal ci mpax. mu ne waaw mu ne génneegul loxoom génneeguma sama loxo. sëñ Fallou ko waxoon. ñetteel ba wa addu isa tumintum buñ leen dénkee na ngeen sàmm ndénkaan la ba delloo ko ka leen ko dénkoon. xanaa mu ñett. ñeenteel ba takk leen seen tubay. waaw takk leen seen tubay. waaw bu dee jigéen ñëw ne woddu leen. muy ñeent. mu ne sajj leen seen xef xaddu absaarakum sajj leen seeni xef. ñu ne waaw mu ne wa kuffu aydiyakum tuttiye seen loxo. allahu akbar yooyu nee na buñ ko garantilee
mu garantil ñu ne wóor na ne aljanna ngeen di dem wallaay ndeysaan waxtaan wax dëgg waaw sàmm ndénkaan ba delloo ko matale kóllëre wodd bu dëgër sajj sa xef téye sa loxo téye sa loxo mooy alal jiñ lay dénk bu mu sànku alal jiñ lay dénk bu mu sànku fan yii dégg ngeen député yi yal na yàlla sàmm leen ñiy wateel ministère yi seeni budget kenn ku ci nekk ñu defal la ci sa gafaka ci waxin li nga war a liggéeyee 2026 ginnaaw bi ñu la laajee lañ la nattaloon 2025 ma ne loolu bu fekkee ne nit ki lii yonent wax dégg na ko benn dërëm du jóge ca lañ ko dénk waaw Baye Mbaye daama sa gaare camion bi ci buntu kër gi booba mu unique la tuddoon unique sarse ceeb ba mu bëri jóge ki sa côté Risatol jëm si Dakar jaar ca kër ga waaw kenn ci soxna yi ne ko ah doo wàcceeb saako ci kër gi comme saako ceeb bi jeex na mu ne ko ah ceeb bi kat moom ma ko mu ne ko sa maram yaa ngi koy def de mu ne ko taxul mu baax de bàyyi bay mën a tontu la ndeysaan mbokk yi sunu bindu tey ci samedi bi foofu la jëmoon buñ ko dégloo benn yoon ak ñaari yoon jàpp ñett incha allah dinañu indi beneen bind bu bees bi nga xam ne moo tege ci bind bii nga xam ne ci la ñu nekkoon tey mu jëm ci kër yeeg yu ni demee yàlla na ci gis suñu bopp nun ñëpp bu ci soppi ko waree nu soppee ko ak seen fa rekk te jotaay bi ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax a yor seen këyit bëgg leen fi fàncal xibaar tubaab fi ñu fàncal ko ci wolof ñaanal yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waa sebi xotaan mën koo dégg ak suñu àndandoo bi di C3S li ci bitim réew yàlla na ñëw li ci biir réew mu yàlla na jar te barkeel yàlla na yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu